xam nga Senghor jaar na fi. Abdou Diouf jaar na fi Abdoulaye Wade jaar na président Macky Sall tam dafay jaar jàll. salaam gars yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax mais gars yi gis naa ni ngeen di abonné ci chaîne bi ni ngeen di seetaanee vidéo yi continuer leen ci loolu noonu maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm mais gars yi tey Fouta Tampi lañ leen indilaat tey xam ngeen defoon nañ ci moom benn vidéo mais dafa génn am wax joo xam ne moom wax na ko dama leen di bàyyi ñu dem déglu ji ki nga xam ne mooy Fouta Tampi li nga xam ne wax na ko. nee na Senghor jaar na fi Abdou Diouf jaar na fi Abdoulaye Wade jaar na fi Macky Sall jaar na fi mais ñoom pour ñoom Macky Sall du dem quoi fi lay des ñoom nee nañ loolu lañ jàppoon quoi Macky Sall du dem fenn fii lay nekk quoi nekk président Sénégal bu doyal jox ku ko neex nee nañ loolu lañ jàppoon quoi ñoom moo tax dem bi nga xam ne Macky Sall nar na ko dem mu métti leen soke leen bett leen nee na Macky Sall nag xaarul bañ jàpp loxoom bi ñaar ko muy soog a bàyyi nee na Macky Sall daa bàyyi ci teeyaayu bakkanam parce que yéen jàpp ngeen ne Macky Sall dafa toog ba mu neex ko rek mu ne du def 3e mandat quoi nañ leen dem déglu ji soxna soosu noonu après ñëwaat léegi gars yi. ndeysaan xam nga fi taa bëgg dafa métti. trop sax loolu. xam nga Senghor jaar na fi. Abdou Diouf jaar na fi Abdoulaye Wade jaar na président Macky Sall tam dafay jaar jàll. mais dafa fekk ne lu la bett lu ne mën na. bu fekkoon ne da nga koo roogale woon. wala ñu junjoon la ko. di nga xalaat ne kii du dem wala bu ko waxoon teel. mais dafa bàyyi ba jours yi moins 5 mois. mu door koo wax te ñu ñëpp ñu amoon yaakaar amoon yàqi ne day dem donc moo xaw a day waar daal xaw a metti waaye ñu dellu sant yàlla ndax dafa joxe woon kàddoom sàmm na kàddoom et c'est la première fois sur l'histoire de l'Afrique donc le Sénégal muy un homme d'État un président de la République boo xamante ne da xaaroo ba ñu wañaar sa loxo xaaroo ba ñu téye sa loxo ci ndab li nga ne doy na abana basta man maa arrêté c'est la première fois ñëpp xam ne ñu ne ku ñu dafa bëgg nguur dëgg la ñu fi bëri dañoo dem ba ñu fukkati nguur seen loxo forcer barrage ba di leen di dal leen ñu perte mais moom xaarul bay forcer barrage dafa teel ne doy na gas sa li ma jooyloo nag ak li ma tristeloo maa ko xam ba tey noppeegu ma aussi ba tey noppeegu ma donc bëgg la ba pare mënuma laa ba tey lan la xaw ma comprendre. waa jaajëf gars yi ginnaaw bi ngeen dégloo ki nga xam ne mooy Fatoumata Fouta Tampi bi ngeen ko dégloo ba pare nee na Macky Sall xaaruñ biñ mu ñaar loxoom quoi te si ne xam nga nit ku ñuul dafa bëgg nguur xam nga loolu noonu mais yow yaa mënul comprendre ne Macky Sall dañoo bu ñaar loxoom xam nga bu ñaar loxo na bëggatuñ la doy na dafa bëri ay façon quoi ñu bëri ak nu ñuy xeexee quoi ak seen président loolu la teel a comprendre bu ñaar nañ loxoom bu yàgg nañ bu ñaar loxoom xanaa kay yéen ñi ànd ak moom da ngeen doon xaar ci beneen façon bi ngeen doon xaar sànnante ay xeer tirante ay fetel rayante yéen bu ñaar loxo boobu ngeen xam yéen ñi ànd ak Macky Sall mais Macky Sall comprendre na bu baax ne gars yi bu ñaar nañ loxoom bu yàgg yéen kay yéen a comprendre wul nga ne c'est la première fois président boo xam ne mu ngi Afrique fii nii dem ba mu yàgg ne bàyyi na Fatoumata kii bàyyiwul de nekkul daf ko neex rek mu bàyyi loolu nga war a comprendre yow mii di wax man ñi nga xam ne ñoo ànd ak Macky Sall xaw ma Macky Sall moo leen waxul dëgg xaw ma ñoom ñoo waxul Macky Sall dëgg wala ñoom dañoo xamul dara quoi ñoom daal pour ñoom Macky Sall daf fiy toog rek daf fiy toog quoi moom ba kañ wax nga ko ci say wax nee nga Senghor jaar na fi Abdou Diouf jaar na fi Abdoulaye Wade jaar na fi Macky Sall jaar na fi mais xamoon nga ni yàgg day dem mais pour yow la war a dem quoi kon yow fan nga doon xaaree demam sànnante ay xeer rente foo nga doon xaaree demam Macky Sall moo leen ëpp xel yéen xam na ni du egg foofu ak Sénégal yi gars yi doyal nañ ci moom xam na ni gars yi doyal nañ ci moom mu ne du dem te loolu mooy logique moo normal quoi moom warul dem loolu du ndam xam nga gars yi dañu tàmm di ndamoo loo xam ne mooy yoon nit day def li mu war a def sax gars yi génn di ko féliciter quoi pour lan comme imam buy jiite ci jumaa ji génn ñu koy féliciter mais devoiram la def li mu war a def la def kenn forcé wu ko kenn newu ko defal kenn newu ko bàyyi moom daa xam ne lii mooy yoon lii la war a def mu def ko kooku jarul féliciter mais Sénégal loolu lañ comprendre wul quoi loolu lañ comprendre wul nit day def rôle am de ñu naan ko jaajëf comme ñi nga xam ne ñun ñii ànd ak Ousmane Sonko même ñun daf ñuy dal quoi
Ousmane Sonko taxaw ni mosul sàcc alalu réew mi mosul sàcc dërëmu Sénégal gars yi génn quoi di ko féliciter ci loolu noonu mais loolu mooy nit normal noonu lay mel quoi nit loo moomul bàyyi ko fa loolu la lewul bàyyi ko fa du sa alal nga bàyyi ko fa dem ñu lay tàccu ndax lan ndax loolu du jikko sénégalais quoi jikko sénégalais mooy sàcc luubal trian gars yi loolu lañ xamee woon Sénégal quoi loolu lañ xamee woon Sénégal mais bu fekkee daa am benn politicien bu ñëw ne loolu yëpp mosuma ci laale dara mosuma lekk alalu jàmbur mosuma lekk dërëmu jàmbur mosuma ko dugal foo xam ne waru fa dugg gars yi na ko voilà di ko tàccu xamuñu ne moom lim yoon la def quoi yoon li nga xam ne mooy yoon normal bi loolu la def pour lan ñu leen di féliciter ci loolu noonu loolu moo tax ñoom ñuy rey chaque jour quoi ñoom chaque jour mooy loolu ñuy jaar suñu kaw affaire yooyu noonu ndax sénégalais moo xamul lu baax daa mel ni ñun ñoo xamuñu lu baax quoi mais yow Fatoumata yow nee nga li la jooyloo yow yaa ko xam li la jooyloo yow war nga jooy bu baax a baax ndax xam nañ ne liggéeyoo tus yow ak say moroom yow ak ñoom Gaynde Macky ay ñoom Coura Macky ñooñu nga xam ne dañ leen a jël quoi pour ñuy ruube quoi ñoom ñooy yàqkat yi ñoom ñooy saltelkat yi ñoom lañ jël ñooy saltel lépp loo xam ne def nañ ko opposant bi def na ko ci lu baax ñoom ñu génn saltel yow dégg naa la sa benn interview nga ne Ousmane Sonko tëj nañ ko yóbbu nañ ko Kolda xaw ma Tamba foofu lañ ko yóbbu tëj nañ ko Ousmane Sonko moo ngi fii nii cité kër góor gi yow nga génnaat ne waxoo woon ne dañ ko tëj dégg na woon dañ ko war a tëj foofu noonu liñ ci teg sax man duma si jaar quoi ndax man doomu jullit laa quoi am na loo xam ne yéenewuma ko sama moroomu jullit li nga ciy teg noonu wax Ousmane Sonko lu bon ñun moom fii incha allah duñ fi sàgg kenn mais lépp loo xam ne nit génn na wax ko mais képp koo xam ne laal nga ñu danañ génn defante ko yow wum saf-saf duñ tooñ kenn duñ saaga kenn ñun yareewuñu saaga quoi ñun yareewuñu saaga ki nga xam ne moom mooy suñu njiit mooy suñu njiit génn na ne ku saaga bokkul ci moom loolu dafa leer avant mu koy wax sax loolu diine moo ko njëkk a tere diine moo njëkk a bañ saaga baaxul ci dara gémmiñ boo xam ne ci saaga la dëkk mënul ñaan yàlla dara bu mu nangu ko jilit bu ne boo sañoon saa ñaanee yàlla mu may la ko loolu dafa leer yéen nekk leen foofu di saaga rek yéen ñun gëmuñ yooyu sax ñun focus 2024 incha allah ñoo ngi fi nekk si ginnaaw bépp nit boo xam ne dëgg rek moo la tax a jóg réew mi moo la tax a jóg jaajëf gaay yi fekkee naa leen bu baax a baax abonné leen amee vidéo bi xam naa ba ci beneen vidéo jaajëf